ma jóge Niger bu ñëw fii Tivaouane gàmmu gi may sant yàlla bu baax a baax gàmmu bi moom xam neex na trop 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 macha allah baax na bi mi ngi jar nit ñu bëri na lekk na bu suur ceeb yàpp lépp lekk na bu suur neex na gàmmu bi macha allah neex na trop trop. ok macha allah ñu ñëw tey fekk la ngay jaay ay mbaxane Koffati tey jii nii ak gàmmu gi est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp. waaw maa ngi gis sa bopp maa ngi gis sama bopp maa ngi gis sama bopp parce que maa ngi jaay waaw. mbaa yéegaloo leen prix bi rek. non prix bi non xam nga rek prix bi baax na prix bi bokkul quoi. waaw am nañu jaay ay 4000 3500 2000 1000 francs sax am na. waaw am na waaw. mais instant bi daal pèlerin yi ñu ngi ñëw di jënd ci mbaxane yi di dem. waaw ñu ngi ñëw kay ñu ngi ñëw di jënd di dem di ñëw bu baax a baax bu baax a baax macha allah sant nañu la bu baax a baax. dañ daan gis ne paa yi rek wala suñ papa yi rek ñoo ko daan sol mais léegi gis naa fi sax ay jeunes yu taxaw di ko laaj nan nga jàngatee loolu. waaw léegi paa yi di jëndi jeunes yi di jëndi jigéen saa mi ngi jëndi baax na moom mu ne kar yi lépp li sol lépp waaw baax na ci Babacar yi lépp ku ne la sol jigéen sol xale góor yi sol mag yi sol ku ne day ñëw jëndi mais. jëmm jaa ko waral rek. waaw mi ngi jëm waaw billahi mais xale yi jigéen yi moom mi ngi jënd macha allah xale góor yi mi ngi jënd macha allah ak mag yi lépp mi ngi jëndi waaw sant yàlla bu baax a baax baax bi mi ngi jar incha allah waaw. merci beaucoup sëñ bi. ok jërëjëf. ok bon gàmm. góor gi ne